maa ngi lekk ci turi yàlla maa ngi nangam ci turi yàlla maa ngi tëdd ci turi yàlla maa ngi nangam de mu ne bismillah mu ngi noonu boroom xam-xam yépp wax nañ ci ñooñ lasraar it wax nañ ci de ñooñ lasraar nag bàyyi mi ne doy na leen rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax biñ ko laajee na ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim mi ne ismun min asmaillahi laysa baynahu bayna azamiyati illa ma bayna sawaadi al ayni wa bayaadiha de mu ne kaay leen ma xamal leen nag mu tur la ci turi yàlla yi waaye kaay leen ma xamal leen ne dara doxul diggante mook turi yàlla bu màgg mi lu dul la dox diggante weexi bët ak ñuul ba de kon bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu moo tax arrahmaani buur bay aji yërëm mbooleem bi daafooni ci àddina yàlla mooy yërëm mbooleem mbindeef ci àddina yépp siqatul mubalagati la mu bàyyekoo ci rahma maanaam mooy riqatul qalbi indama yushahidu al insanu al miskin fi xaalati darurati yataallama qalbuhu min dhalika bàyyi mu ne rahman siqatul mubalaga ci rahmatu gi fi di yërmande rahman nag mi ne mooy sew sawi xol yërmande gi nga xam ne mooy nekk ci xol waxtu woo xam ne jaam bi mi ngi seedu miskin wi ci bu nekkee ci ay lor nga gis rek sa moromam jaam mu nekk miskin nekk ci ay lor nekk ci ay méttit yu métti nga méttal lu ko sa xol ba rafetal jëm ci moom loolu nag wa hada mustahilun fi xaqillahi tabaraka wa taala bàyyi mu ne loolu lu jomb la ci xaq yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla amul xol bay am sawi xol loolu jomb na ci yàlla bépp melo boo xam ne melo boo innaha mustahilatun fi xaqillahi tabaraka wa taala laha bidayatun wa nihayatun fal bidayatun mustahilatun fi xaqillahi wa nihayatun jaizatun fi xaqillahi tabaraka wa taala riqatu alqalbi aw taallama alqalb hada la yajuzu fi xaqillahi tabaraka wa taala wa amma al ihsan alladi huwa nihaya fa yajuzu fi xaqillahi tabaraka wa taala de bàyyi mu ne bépp melokaan boo xam ne bépp melokaan bépp melo boo xam ne wax nañ ko tam am boo xam ne bépp melo boo xam ne wax nañ ko jomm na ci xaq yàlla waaye bépp melo boo xam ne wax nañ ne jomm na ci xaq yàlla rek am na bidaaya ak nihaaya am na tàmbalima am na jeexalima mu ne tàmbali gi nag lu jomb la ci xaq yàlla xam nga méttata xol loolu dafa jomb ci yàlla ndax yàlla amul xol xam nga amul xol moo tax loolu dafa jomb ci yàlla waaye nag nihaaya gi mooy daytale yëf ga mooy yërëm gi nga koy yërëm ba méttal lu ko sa xol loolu yàlla amu ko waaye rafetal gi ngay rafetal ba jëm ci miskin ba mën koo dimbale loolu nag dagan na ci yàlla ndax yàlla moom mooy rafetal moom mooy jëmmi rafetal moo tax bidaaya gi mooy méttal lu ko ci xol loolu dafa jomb ci xaq yàlla waaye nag mujj ga loolu dagan la ci xaq yàlla de yàlla nag mooy raxmaani de mooy aji yërëm ci màgg xéewalam mooy yërëm jaam yëpp ndax mooy raxmaanu dunya wa rahimul aaxirati de mooy ki nga xam ne mooy yërëm mboolem ñu nekk ci àddina waaye àllaaxira nag moom moo fay yërëm jaamam yi de moo tax raxmaan siqatul mubaalaga la waaye ndax yàlla mooy yërëm jaam yëpp jaam yi nekk ci àddina yëpp yàlla moo leen yërëm ku gëm yàlla ak ku weddi yàlla ñoom ñëpp jullit ak yéeféer yëpp yàlla moo leen yërëm ci raxmaani googu de waaye rahim nag siqatul mubaalaga la moom siqatul xaasa la bi sifati moom siqa la boo xam ne dafa jagoo rek du ne àllaaxira ña fa nekk ñëpp lay yàlla di yërëm ndax waxoon na ne la am la ana jahannama minal jinnati wan naasi ajmain dana ko feesal force kon am na jaam yoo xam ne buñ demee ca penc ma ñoom ragaluñ woon yàlla toppuñ yàlla ay yërmaade góor nga xam ne yàlla moom la amoon te mu tudd rahim yërmaade góor ñoom bokkuñ ci de loolu julli ñi rek ñoo ko jagoo de moo tax yërmaade góor yàlla rek moo ko jagoo de loolu moo tax yàlla rek moom kon rahmaani moom mooy yërëm mbooleem mbindeef ci àddina de arrahimi mooy aji yërëm mbooleem
jullit ëllëg ca àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla wax ne kataba ala nafsi rahma waral naa sama bopp yërmande yonent bi wax ne inna allaha xalaqa mi'ata rahmatin yàlla bind na téeméeri yërmande benn yërmande bi moom la yàlla indi ci àddina yërmande boobu mu indi ci àddina ci lay doom ak baay di yërëmante ci lay mbaam mi di yërëmee doomam ba jur ko ba jéggi ko ci lay jur gi di yërëmante seen biir ci yërmande boobu rek nga xam ne moom la yàlla indi ci àddina benn yërmande rek la fi indi ak li ngeen di gis ci yërmande yépp ci benn yërmande boobu la bàyyee ko buñ demee àllaaxira nag mboolem juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yépp dana ko génnee moom yàlla teg ko de waaye nag bàyyi nee na wa xass biha ahlul iman faqat fala yarhamu illa lil iman mu ne nag mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla rek ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla rek ku dul ku gëm yàlla yàlla du la yërëm de ci maanaam boobu ngay déggee ne yàlla nu wax ne aulaay ilal janna wala ubali ñooñu dugal na leen de ak luñ mën a def su fekkee gëmoon nañ yàlla rek gëmoon nañ yàlla donte toppuñu woon yàlla seen topp yàlla yi dafa manqué sax yàlla dana leen dugal aljana de ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne mos naa wax laa ilaha illa allah même bu la yàlla dugalee jahannama sax bés yàlla dana wax jibril na ko duggal ma safara nga seetal ma képp ku fa mos a wax laa ilaha illa benn yoo rek nga génne ko safara dugal ko aljana de yërmande yàlla gaangoo bismillahi rahmaani rahim fukki xaraf la ak juróom-ñeent fukki xaraf ak juróom-ñeent la nit yi nga xam ne bëkk néegi safara yi fukki bëkk néeg lañ ak juróom-ñeent loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne jàng na ne bismillahi rahmaani rahim dana dox diggante moom bépp bëkk néeg yi nekk ca safara de bépp xaraf boo ci wax bismillah bépp xaraf boo wax rek dana dox sa digganteeg bépp bëkk néegi safara de da nga mucc ci safara doo ko dugg moo tax kuy wax bismillahi rahmaani rahim rek da nga mucc ci safara de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax bismillahi rahmaani ngoog de waxoon nañ démb ci darsu bi ne ñooñ lasraar it wax nañ ci bàyyi mu ne képp koo xam ne am na soxla nga jàng ko limab zafasun mooy juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar lim boo soxla boo am rek boo ko ci jàngee yàlla dana ko faj de ba ñu benn soxla ba ñu ko de mbooleen turi yàlla yi bàyyi nee na radiyallahu anhu mbooleen turi yàlla yi benn soxla rek nga ci mën a ñaan ba mu des basmala moom soxla yépp mën nga ko cee ñaan de lim bu ndawee ba nag mooy 66 mooy juróom-benn fukk ak juróom-benn soxla boo am nga jàng ko yàlla dana faj soxla boobu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nii la ma ko jibril waxee mu bàyyeekoo ci yàlla de képp ku am soxla nga jàng 66 bismillah juróom-benn fukk ak juróom-benn soxla boo am rek dana ko faj ak soxla bu mu mën a doon dana ko faj de moo tax bismillah sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mbooleem mbindeef ci àddina arrahimi kay aji yërëm mbooleem jullit ëllëg ci àllaaxira de alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeenti alhamdu wax leen ne mbooleem cant yi ñeel na yàlla de liñ fa nattalee mooy xuulu wax leen alhamdulillah moom lañ fa nattalee ndax mujj ak fatiha wàcc na ci waxi jaam bi léegi nag boo ci nattaliwut xuulu kon dafa mel ni fatihatul kitaab njëlbeen gi mi ngi bàyyi ko ci waxi yàlla mujj gi mi ngi bàyyi ko ci waxi jaam bi de gannaaw nag dañoo bëgg wax ñun ñëpp mu bàyyi ko ci waxi jaam bi moo tax ñu fay nattali xuulu de xuulu alhamdulillah moo tax buñ koy firi dañ fay nattali ne wax leen ne alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillaahi aji sax la ñeel yàlla de xaaji cant yi ñeent yépp yàlla rek la ñeel subhanahu wa taala de mooy ndax bépp cant
rek ñeel na yàlla subhanahu wa taala imma sifatuhu wa imma fi'luhu benn muy meloom wala muy jëfam xaaji cant yi ñeent nag xaaji cant yi ñeent lañ mooy sant gi yàlla sant ñeel boppam ak cant gi nga xam ne moom la yàlla sant jaamam ak sant bi jaam bi sant ñeel yàlla ak sant gi jaam bi sant mboolem bum sant mboolemi jaamam de yooyu yëpp nag benn loolu yëpp kullu hada lillah bàyyi mu ne lii yëpp yàlla rek la ñeel benn meloom la wala muy jëfam rek ndax jaam bi amut mënut bay def kon luñ koy santee ci moom loolu ci yàlla la de alhamdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam bi bàyyi wax na ne jaam bi bu xëyee wax alhamdulillah bu xëyee wax alhamdu mboolem dana am ndax julli ci li yàlla farataal ci bëccëg bi juróom la jaam bi nag bu xasee wax alhamdu dana am yoolab ku julli juróomi julli yi de boo ca boolee lillahi muy fukki muy juróom ñetti xaraf boobaa dafay tolloog darajaay aljana yi de moo tax jaam bi waxee alhamdulillah dafay tolloog darajaay aljana yi dana yella ci moom mboolem maraati bi jinaan yëpp yu juróom ñett yàlla tànnaloo ko fu ko neex bunt bu ko neex yàlla ne ko tànnal nga duggee fa de kon alhamdu ngoo kon cant yàlla rek la ñeel de rabbil alamina kay borom mindee fi de aalam rek jamu la waaye alamina jamu muzakkar la pour mu gën a bari de yàlla nag wax na ne ci alhamdu bàyyi mu ne imam malik ak imam shafi werante nañ malik mi ne cant ak mutlaq moo gën mooy nga ne alhamdulillah rek bañ koo tënk ci dara bañ koo aj ci dara mi ne loolu moo gën imam shafi ne cant ak muqayyad moo gën mooy cant gi nga tënk ko ci dara te bàyyi sax nee na boo seetloo loolu moo nekk ci alquran alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba alhamdulillahi alladi adaba anna hasana mboolem cant yi ñëw ci alquran yëpp alhamdulillahi alladi daarul muqamati mboolem cant yi ñëw ci alquran yëpp cant ak muqayyad la de waaye bàyyi mi ne alhamdulillahi rabbil alamin jeexal na mboolem cant yi de moo tax mu ne Malik ak Shafi ñoom ñaar xawma ku ci gën a xam yàlla kii ne mutlaq moo gën kii ne muqayyad moo gën de moom xam na ko moom rabbil alamina kay borom mindeef yëpp yàlla mooy seen borom de mindeef yëpp yàlla mooy seen borom de mindeef nag lu dul yàlla subhanahu wa taala ci aalam bi nga bokk de kon aalam bi yëpp lépp lu fi ne te yàlla lim am ci aalam kenn xamul num tollu ay awaalim la am yoo xam ne kenn xamul nim bëree aalam yooyu yëpp nag yàlla mooy seen borom de amuñ beneen borom ku dul yàlla de am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla am na ay jaam yoo xam ne ñu ngi ci roon suuf saxaaba yi laaj ko ne ko ndax foofu am na aadama ndax xam nañ aadama mi ne ñoom xamuñ sax ne yàlla bind na aadama ndax am na iblis mi ne ñoom xamuñ sax ne yàlla bind na iblis waaw bindee fi yàlla yi kenn xamul nuñ toll ku la wax ne la ci bindee fi am na ñoo xam ne xamuñ aadama xamuñ iblis kon ñooñu ñan la wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa léegi yàlla yi kenn xamul leen yàlla rek moo leen xam de bàyyi day nettali ne Suleymaan ibnu Daawuda bi ko yàlla mayee doole jim ko may ko kattan may ko pouvoir bi mu ko may mu ilif jinne yi ak njanaaw yi ak lépp loo xam ne yàlla jox na ko ci kattan ak ci doole bés rek mu wax yàlla ne ko dama bëgg nga jox ma sa mbindeef fi ma ganale leen ma kii leen jox ma sa mbindeef fi ma leen di jox ñuy lekk yàlla ne ko loolu mënoo ko mi ne ko mën naa ko jox ma ko ma def ko benn at ma jox leen ñi lekk yàlla ne ko mënoo ko mi ne ko juróom benn weer yàlla ne ko mënoo ko mi ne ko ñetti weer yàlla ne ko mënoo ko mi ne ko benn weer yàlla ne ko mënoo ko mi ne ko benn semaine yàlla ne ko mënoo ko
mi ne ko kon may ma kon ma def ko benn bés ma teral sa mbindeef yépp yàlla na ko bismillah ca defal yàlla wax ko na ko mën nga ko de def na ko bismillah defal Suleymaan moo ilif njanaaw yeeg jinne yeeg yertent yeeg lépp moo leen yilif ku nekk rek mu digal la lu man ñetti weer ñiy taxan di ut lu ñuy lekk di ut ay lekk di defar ay lekk lu man ñetti weer ñi nekk ci biñ tegee taabal ji Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nee na dem na ci téeméeri xasabu ak ñaar fukki xasabu ak benn de mu ne ñetti xasabu bu nekk rek 3 kilomètres la kon kenn xamul taabal ji ni mu toll kon daanaka boo ko doon calcul dana dem ci lu tolloog ñetti téeméeri kilomètres wala ñeenti téeméeri kilomètres de kenn xamul nu mu toll ci guddaay ñi def ko noonu ci taabal def ci ay lekk mboolem xeeti lekk rek Suleymaan def na ko fa de xam nga jinne yi duñ sonn jinne ku muy liggéeyal bokkut ak doomu aadama dafay gaaw a sonn waaye jinne yi moom mën nañoo tabax bâtiment léegi ci minute de netti dana ñëw ca kanam Suleymaan ibnu Daawuda mook Balxiis gis nga tabax ba nañ ko defee ci ay minutes yu gaaw lañ ko tabax de moo tax dooley jinne ak dooley doomu aadama bokkut de bi mu ko defee nag ba pare daal di wax yàlla na ko fi mu ne nag ool sa mbindeef yi ñu ñëw wax pare naa de yàlla daal di ebal benn jën na ko damal jën wi daal di ñëw rek mar ko dafa ñëw rek mal taabal ji mu jeex tàkk rek mu songu Suleymaan naan koy ana beneen xaaj bi man ñaari xaaj lay dundee ci bés bi ana beneen xaaj bi Suleymaan daal di xam ne yàlla rek moo mën a dundal ay mbindeefam de moo tax yàlla rek moo mën a jox jaamam yi lekk de képp kuy lekk képp kuy noonu yàlla la ko jox kenn joxu la ko yàlla moo la koy jox de moo tax mbindeefi yàlla yi dañoo bari lool de arrahmaani rahimi kay aji yaram ci xéewalam ci màgg ak xéewalam mbooleen mbindeefi yàlla mbooleen mbindeefi ci àddina de arrahimi kay aji yaram mbooleen jullit ëllëg ci àllaaxira maliki yawmi diini kay buurab bésab fay ba muy bés bi nga xam ne ci la yàlla di fay jaam yi de bépp bés nag yàlla ñi ngi jaam yi ñi xëccoog moom ci nguuram gi buur sàngam ne moom fii mooy atti fii moom fii buur yépp réew moo dem rek am na buur bu fay atte am na buur bu fay dogal di xëccoog yàlla ci nguuram gi pencam yàlla nag buñ fa demee kenn du xëccoog yàlla ci nguuram gi de moo tax bu ñëpp dajee yàlla ne limanil mulkil yawm tey kan mooy buur tey kan mooy buur gaa yëpp a ngi fa woon président yi buur yëpp a ngi fa woon kan mooy buur tey kenn du tontu de bàyyi mi ne doo dégg benn tontu benn baat doo ko dégg boo déggee baat daal mooy tànk bu taxaw ba sonn daal di kot waaye lu loo rek doo ko dégg de kenn tontu mu ne lillahi waahidul qahaar mu ne buur kon ñeel na yàlla rek tey de alhamdu ngoog fatihatul kitaabu ngoog moo tax bàyyi ne jaam bi bu waxee ne alhamdulillah yàlla ne sama jaam bi tagg na ma mina rabbil alamina ne sama jaam bi tagg na ma rahmaani rahim mi ne sama jaam bi tagg na ma de maliki yawmi diini mu ne sama jaam bi màggal na ma de bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka yow dong na'budu la ñuy jaamu de yow rek la ñuy jaamu bàyyi mu ne foofu la julleeg mbooloo génne ci alquran ndax su fekkee ne yow kenn rek jaay julli iyyaka a'budu ngay wax waaye nag gannaaw mbooloo la julleeg mbooloo moo tax na'budu ngay wax de iyyaka yow dong na'budu la ñuy jaamu de wa iyyaka te yow dong nasta'inu la ñuy dimbali ko de iyyaka na'budu mooy maqaamam shariatu wa iyyaka nasta'inu mooy maqaamam xaqiqatu de ñi nga xam ne ñoom dañ ne iyyaka na'budu ne yàlla la ñuy jaamu bàyyi mi ne ñun baax nañ lool waaye ñi leen gën nag mooy ñu wax ne iyyaka nasta'inu yàlla la ñuy dimbali ko ndax li yàlla def ci julli gi bu ko génnee rek julli gi dootul am yàlla moo ne nañ julli
te julli du wér lu dul ci jàng fatihatul kitab ànd sa fatiha yow dangaa wax ne iyyaka nasta'inu de yow laay dimbali ko ci julli gi de jaam bi nag ba mu taggee yàlla ba agsi fii yàlla ne ko waxal lépp loo bëgg rek wax yahdi man yasha yow yonent yàlla Muhammad mënoo jubal ku la neex dama ne yàlla maay jubal ku ma neex Abu Talib dafa bëggoon yonent bi lool yonent bi bëgg ko waaye nag bu ko bëggee jubal mënu koo jubal de waaye nag feneen wax na ko ne ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim ne da nga tegtale jëmee ci yoonu njub juba ngoog lu jafe la yàlla rek moo ko mën a tàbbal ci xolob jàmm bi yàlla nañu yàlla jubal de yàlla ne ko yoon wan ne siratal ladina yooni ñi nga xam ne an'amta xéewee nga alayhim ci ñoom te mooy yonent yi nga xam ne xéewal nga leen ndax am na ci yonent yi ñoo xam ne yàlla xéewal na leen de wax na ko ci alquran am yaxsuduna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi faqad aatayna ala ibrahima alkitaba wal hikmata wa aataynahum mulkan aziman am na ci yonent yi ñoo xam ne yàlla xéewal na leen de moo tax wax na ci laay jooju ci nisaay ne ndax da ngeen ne xañaan yéen nit ñi li nga xam ne jox naa ko sama yiw jox ko ñooñ Ibrahima muy arab muy téere bi ak hikma dama jox leen nguur gu màgg de am na ci yonent yi ñoo xam ne yàlla xéewale na leen boole nañ diggante nguur ak nubuwa ak yonentu ni ki mel ni yonentu yàlla Ibrahim ku ne xam ne ne yonent bi yàlla la waaye yàlla jox na ko nguur gu màgg mulkan aziman faqad aatayna ala ibrahima alkitaba walhikmata wa aataynahum mulkan aziman ibrahima yàlla jox na ko nubuwa jox na ko nguur suleymaan yàlla jox na ko nubuwa yàlla jox na ko it nguur moo tax jaam bi ñaan ne yooni ñi nga xam ne xéewale nga leen de am na ci yonent yi yoo xam ne yàlla nattu na leen niki ku mel ni Yaxya dañ koo rey Eesa sonal nañ ko ba bëggoon koo rey yàlla yëkkati ko yóbbu ko ci kaw asamaan ba kenn laalu ko def moo tax bi nga ñaane yàlla ne la wan yoon nga ne ko yooni ñi nga xam ne xéewale nga leen te mooy sa yonent yi de bàyyi mu ne bu yàlla bu jaam bi waxoon ne siraatal ladina ubtilu aw siraatal ladina qutilu aw siraatal ladina zubixu kon jaam bi dana tiidde ndax am na ci yonent yi ñoo xam ne dañ leen a nattu am na ci yonent yi ñoo xam ne dañ leen a rey ni ki Yaxya am na ci yonent yi ñoo xam ne dañ leen a teg nattu yu métti ni ki yonentu yàlla Ayuba ak Isa teg nañ leen musiba yu métti de am na ci yonent yoo xam ne dañ leen a rendi de kon boobaa jaam bi dana tiit dana jàq waaye nag ngir bëgg defloo jaam bi yërëm ko sawarloo ko teel xaatiram ba dalal ko moo tax min siraatal ladina an'amta yoon yi ñi nga xam ne xéewaleel nañ leen de doon na bépp yonentu rek lañ xéewal am na ci yonent yoo xam ne dañ leen a nattu min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin wa xasuna ulaika rafiqaade am na ci yonent yoo xam ne ñii nattu nañ leen ñii def nañ leen loolu de kon jàmbaa ngi noonu de gayril mawdubi duhud yooni ñuñ mere ña alayhim ci ñoom duhud yooni ñi nga xam ne dañ leen a mere ni ki yahoodi de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla melal na ci alquran ne ay yahoodi dañ leen a mere ndax ñoom alimu wa lam ya'malu bi ilmihim fa ghadaba allahu alayhim ñoom dañoo jàng waaye jëfewuñ seen xam-xam yàlla mere leen de wala daalliina du caageen yooni way réer ñe de waroon na jëlee ci yonent bi ne nasaara ñoom ñoo réer ndax dallu ani tariqi maa arrafuhu
ñoom yoo réer nañ walis yoon wañ xamoon walis yoon wi ñoom xamuñ dëgg loolu moo tax ñi réer ba jàpp seen moromam jaam def ko muy yàlla min shiddati jahlihim wa amaqatihim ngir tatak seen réer ak seen tofte yahuud yi ñoom dañoo xam ba pare waaye jëfewuñ liñ xam moo tax yàlla mere leen de nasaaraan ñoom dañoo réer de moo tax nga ne gayril maxdubi alayhim wala daalina amin bokku ci alquran waaye tampon yàlla la nit ki nga xam ne buur bu nekk am na tampon de suratul baqarati saaru nag madaniyatun ka jóg madina la miataani ñaar téeméer la wa sittun ak juróom benn wa samaanun ak juróom ñett fukk ayatan ci aaya bismillahi sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani buur bay aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de alif laam miim laaw yàlla alam mooy aji xam bi muraadi ci lim namu ci alif laam miim de zalika loolu alkitaabu mooy téere bi de wala zalika alkitaabu boobu de téere laa rayba de sikk fii ci moom de téere bii nag alif laam miim lu gën a wér ci firéem mooy laaw alam bi muraadi mboole mufassiruna yi ñoom noonu lañ ko firee de deneen ko gën a leeral ci biir insha allah téere bii nag nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu nekk alquran sikk nekkul ci moom de nga xam ne muhammad dana ko jàng amul benn sikk ne ci yàlla la wàccee jugee ko ci moom de amul sikk abu jaalin mu ko sikk ak yi ñoñam ak yi way mu roolem ñoom ñëpp ay dof lañ de xel nekkul ci ñoom de waaye alquran moom amul benn sikk bu ci nekk de bàyyi mu ne jant bi jant la ashamsu shamsun wa in lam yara laama jant bi jant la bu ko silmaxa bañee gisit jant moom jant rek la de lem neex na ku feebar ba ne dafa wex yow yaa feebar rek waaye lem moom mi ngi saf ak suukar de kon alquran amul benn sikki sàkk bu fi nekk sikki sàkk bu nekk ci moom de abu jaalin moo ko sikk ak gaayami ngir seen ak dof ak seen ak réer waaye nag alquran sikk nekku ci de moo tax mi ne zalika kitaabu boobu la téere laa rayba déet sikk fii ci moom de amul benn sikk bu nekk ci moom de huddan njub la moom alquran lil muttaqina ñeel way ragal ñu yàlla de njub la goo xam ne ñeel na ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla de téere bii yàlla def ci jubal képp koo xam ne yàlla dogaloon na ci azal ne dana dox jëm ci ragal yàlla bu ñëwee ci àddina yàlla dana ko jubal de mooy ñan alladina mooy ñi nga xam ne yuminuna danañu gëm bil xaybi ci fàddu de mooy ñi nga xam ne gëm nañ fàddu mooy gëm nañ àllaaxira gëm nañ dekki gëm nañ xisaab gëm nañ aljana ak safara gëm nañ malaaka yi gëm nañ óorul ayni loolu mooy xaybu de bàyyi wax ne alxaybu xaybaani xaybun gaaba anka wal jannatu wan naaru wal malaikatu wal xuurul aynu wal baasu ma wara al baasi la mu ne xaybu ñaari xaybu moo am mooy xaybu gi nga xam ne moo la faddu ak xaybu gi nga xam ne yow yaa ko faddu de xaybu gi nga xam ne fadduwul la yow yaa ko faddu xaybu gi nga xam ne moo la faddu mooy aljana ak safara ak malaaka yi ak wurul ayni ak dekki ak la ca gannaaw dekki loolu yëpp lu la faddu la de nga gëm ko nag loolu mooy yuminuna bil xaybi de xaybu gi nga xam ne nag fadduwul la yow yaa ko faddu yow jàmbi loolu mooy hadratullahi tabaraka wa taala hiya ma ghabat haajiratun aqrabu ilayka min kulli shay'in bàyyi mi ne mooy péeb yàlla bi de moom fadduwul bu faddu di am kay yow yaa ko faddu waaye péeb yàlla yi moom fadduwul de moo la gën a jege lépp lépp de donte amoo ko yow yaa faddu de waaye moom fadduwul de ñi nga xam ne nag gëm nañ yi faddu gëm nañ aljana gëm nañ safara gëm nañ dekki gëm nañ malaaka yi gëm nañ óorul ayni gëm nañ la ca gannaaw dekki waaw ñooñu ñooy yuminuna bil xaybi de wa yuqimuna ñuy taxawal as-salaata julli juróom de mooy ak ñi nga xam ne dañuy taxawal julli mooy julli ba nam waree nam matee dañuy defee ko de
wa yunfiquuna te ñu dundalee mimma razaqnaahum te la wërsëgaleen na ko moom yàlla de li leen yàlla wërsëgal ci wërsëg ñi dundale ko de walladina ña nga xam ne yuminuuna dañuy gëm bima unzila te la wasal na ko ilayka jëm ci yow te mooy alquran wa ma unzila ak la wasal na ko min qablika ci njëkk sa loolu yëpp ñi gëm ko de gëm te ñuy taxawal gannaaw bañ gëmee xaybu yi fàddu yi ñiy taxawal julli juróom wërsëgal li nga ñi dundale li nga xam ne yàlla wërsëgalal na leen ko waaye tamit ñi gëm li nga xam ne wàccee nañ ko ci yow ak lañ wàcce woon ci yonent yi la jiitu woon de gëm yonent bi teew gëm yonent yi jiitu woon du jëriñ mukk loolu dangaa gëm yonent bi teew de boo gëmee Eesa ak Muusa ak Ibrahima ak Zakariya ak ñoom ñëpp nga gëm leen te weddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxul nga nekk ku gëm yàlla de balaa ngaa àgg ci gëm daal dëgg da ngay gëm yonent bi teew njëkk nga soog a gëm yonent yi ko passé woon de moom lay wax bàyyi wax ne man amana bi jamil anbiyaayi wa kafara bi nabi zamani huwa kafirun wa kazalika al awliya man amana bi jamil awliyaayi wa kafara bi kamil asri huwa maqbuun an illahi tabaraka wa taala bàyyi ne képp koo xam ne gëm nga mboolem anbiyaaw yi yëpp nga gëm leen te weddi sa yonent jamono waaw yàlla du la bindal nga nekk ku gëm yàlla de ni ki nga xam ne boo gëmoon mboolem waliyu yàlla yi yàlla bind yëpp boo leen gëmoon te weddi sa waliyu jamono mooy kaamila asri nga weddi ko yàlla dana la dog ci béyam ba de gëm daal balaa moo jëriñ li teew njëkk da nga koy gëm balaa ngaa gëm li la fàddu de waxum ñoom yuuqinuuna way hóolu lañ bil aaxirati ci àllaaxira ñoom nag hóolu nañ ne àllaaxira dana ñëw de ulaa'ika ñooñu la gaay ñu melal melo yi ñu tuddoon alaa hudan way nekk lañ ci njub min rabbihim tukkee ko ci borom seen ulaa'ika ñooñu la gaay humu ñoom al muflixuun ñoo di way taxe de njub gañ doon sàkkoo ci faatihaatul kitaab baay mi ne fekk nañ ko yàlla mellele ko melo yi de melo yi képp ku ko meloo rek mooy njub gañ doon sàkku ci faatihaatul kitaab ndax ban ne ba yàlla wax ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin loo ko sàkku ci moom mooy ihdina siraatal mustaqim de képp ku melo yi rek njub gaangoog de da nga mucc ci safara yàlla dugal la aljana de waaye mi ne yàlla ubbee na téeréem bi ñeenti aaya mu ñeel jullit ñi ñaari aaya mu ñeel kéeféer yi fukki aaya ak ñett mu ñeel naafeq yi gannaaw ga nag mu ooñi ñi jëm ci wéetal yàlla ak gëm ay yonentam ak aljana ak safara gannaaw ga nag topp la des ci genn wàllu saaro yëpp mu wax ak bani israila de gannaaw ga nag mu indi ay atte fiq kutiba alaykum alqisaas fil qatl al-hurr bil hurr mu indi atte fiq li des ci baqara yëpp gannaaw loolu ay atte fiq rek la de indi na ñeenti melo yu njëkk indi muy melo ñeenti melo yooyu mu njëkk mu wax ci njëlbéeni saar wi waaye mi ne mooy melow xulafaawul arbaa muy Aboubacar ak Omar Seydina Ali yàlla tudd na ci njëlbeen ak saar wi muy baqare na huddan lil muttaqin taqwa melow Aboubacar Siddiq la ndax moom la yàlla wax ne wa sayujannabu al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka loolu borom xam-xam yëpp dëppoon nañ ne ci Aboubacar la wàcc de ba muy jënd Bilaal de kon dundle kon ragal yàlla ci melo Aboubacar la de dundle it melo Aboubacar la de imaanu bil xaybi melo Seydina Omar ibn Xattaab la bés ba mu jébbaloo la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal ci julli ñi de moo imaanu bil xaybi melaw Seydina Omar la de wa yuqimuuna salaata melaw Seydina Usmaan ibn Affaan la de moom la yàlla wax ne aman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yahduru al-aaxirata moo daan taxaw guddi ba mu jeex naafila kaamil bi de ci rakk bu mujj bi te mooy 8 heures Baqara ba Naas la ko doon taxawee de moo tax yuqimuuna salaat melaw Seydina Usmaan la de
wa mimma razaqnahum yunfiqun melaw Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu taala wajho ndax moom moo demoon ci toolab yahood dem fa di fa liggéey ba mu am fa ñeenti dërëm mu saraxe benn bi ci mbooloo saraxe benn bi ci nëbbu saraxe benn bi ci guddi saraxe benn bi ci bëccëg yàlla ne ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ moo tax dundale melaw Seydina ibn Abi Talib de bàyyi na fa kullu man ittasafa bi hadi sifaati wa taxta raayaati haula yawm alqiyamati bàyyi mi ne képp koo xam ne melloo nga jikko yi ñu tudd yaa ngi ci gannaaw yaa ngi ci suufi drapeau yi gars yi ca pencam yàlla de dundalekat bu nekk keroog drapeau bi ki koy téye mooy Seydina Ali ibn Abi Talib de keroog képp koo xam ne yaa ngi doon dundale ci alal ci ron drapeau Seydina Ali ngay nekk de képp koo xam ne ku gëmoon la yàlla am gëm yu fàddu yi drapeau boobu Seydina Omar ibn Khattab moo koy téye képp koo xam ne ci ñooñu nga bokk rek ca mbooloo Omar ngay bokk rek noonu tamit ñu ragal yàlla ña ca ron Aboubacar la ñuy nekk ñi nga xam ne ñoo daan taxawal julli yi ca ron ca drapeau yi Seydina Ousmane la ñuy nekk de dundalee ngoog du jeexal dundalee dafay dolli alali jaam bi waaye du ko yokku de wal infaq yazidu fi maalil abdi wala yanqusu minhu dundale dafay dolli alali jaam bi waaye du ko wàññi de yonent bi nee na maa talaat shamsun illa wa fi janbatiha malakaani ahaduhuma yaqulu allahumma aati munfiqan xalafan keneen kaa ngaan allahumma aati mumsikan xalafan de mu ne yonent bi nee na jant du fenk mukk lu dul ñaari malaaka ñi ngi ci mbagg nit ki ñi ngi ci ñaari mbagg nit ki benn malaaka mi naan yow yàlla képp ku dundale alalam jox ko lu utal benn malaaka mi naan yow yàlla képp ku teel alalam rek na nga ko ñàkk na nga ko sànq de dundalee ngoog dañuy nettali ne benn jaam ci jaami yàlla yi dafa ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi ñaanal ma damaa ñàkk xaalis aw ma dara aw ma lu ma dundee aw ma lu ma lekk aw ma lu ma sol wa tawakkal ko daal ak ñàkkam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ñaanal yàlla ñun ñaanee nag yàlla daal di wax ak yonent bi ne ko jaam bi dama xaaj dundam gi ñaar genn wàllu dundam dafay am genn wàllu dundam dafay ñàkk moom nag na tànn ban la ci bëgg ma njëkkee ku ko de jaam bi ba mu ñëwee wax yonent bi wax ko loolu ne ko yàlla nee na nga tànn ban nga ciy jël ndax da ngay njëkkee am wala da ngay njëkkee ñàkk de mu ne ko xaaral ma dem tàggu sama jabar mu dem ci jabaram daal di ko tàggu ne ko yonent bi de yàlla nangul nañu ñaan waaye nee na suñ genn wàllu dund dañuy am suñ genn wàllu dund dañuy ñàkk de ban laa ci njëkkee mi ne ko dama wax la ko mu jox la alal ji léegi ñi indi ko mi ne ko ñàkk gannaaw ba nga amee métti na de métti na mi ne ko yow dama indi rek te boo ñëwee nga déglu ma de mu dem rek ñaanal ñaan wax yox yonent bi ne ko ñaanal léegi alal di ñëw yonent bi moo jege yàlla dafa ñaan rek waa ji am alal ci saasi de yàggul rek ay minute rek waa ji yàlla bëbbal alalam kenn xamul alal ji fu mu jugee de ba mu ñëwee nag jabar ji ne ko léegi da nga may déglu lépp lu ma la wax rek nga def ko mooy mbub moo daggal sa bopp na nga dagg yére bu mel noonu nga jox ko miskin bi kër goo jëndal sa bopp na nga jënd kër gu mel noonu nga jox ko miskin daabo goo jëndal sa bopp na nga ko jëndal miskin jox ko rek tool boo jëndal sa bopp na nga jënd beneen tool nga jox ko miskin ba de lépp loolu dafal sa bopp rek dafal ko benn jaam yàlla de mu nekk ci ba genn wàllu dundam jeeya yonent yàlla Muhammad yàlla wax yu ko ne ko suñ jaam boobu ma waxoon jaam boobu genn wàllu dundam jeex na nga maa waxoon dafay ñàkk waaye léegi dogal naa ne dundam yëpp dafay am de ndax moom ba mu amee moom sant na ma ci sa xéewal gi ma ko jox de moo tax dundam yëpp dafay am de kon jabar ju baax a ngoog de lu baax rek lay digal borom këram safaan ak jigéen bi nga xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi na ko ñaanal ñi dañoo ñàkk amuñ dara ñaanal ñi dañoo ñàkk amuñ dara mu ne ko dañoo ñàkk rek amuñ dara noonu nag mi ne ko ñaari ñaan moo am ñetti ñaan dégg sax dafa ñëw ci moom ne ko ñaanal ñi yàlla ndax dañoo ñàkk yonent bi ñaanal ko ne ko am nga ci man ñetti ñaan yu nangu yaay seet nag loo ci bëgg rek ñi ñaanal la ko da nga ko am mi ne xaar ma dem tàggu sama jabar mu dem ci jabaram ne ko yonent bi ñaanal nañu nee na yàlla danañu nangul ñetti ñaan yoo xam ne buñ ko ñaanee yàlla nangul ñu ko de ne ko waaw yomb na dama ne ko
mu ñaanal la ma gën a rafet man sa jabar ma gën a rafet mboolem jigéen ñi àddina yi de mu dem rek wala yoon ko ñaanal sama jabar mu dàq mboolem jigéen ñi nekk ci àddina mu ñaanal jabar ji mu dàq jigéen ñëpp moo leen dàq jabar ji rafet ba nga xam ne kenn mës a gis taar bu mel noonu des rek mu taxaw di seetu gis taaram bi ni mu rafetee ñu ne man xam nga ne kii waruma ak sëy moom ak gàttaayam ak ñu laayam xaaral ma dem ci buur bi ku may gis rek dana ma bëgg mu daw rek dem ci buur ba mu demee rek buur bi gis ko rek daal di ko takk ne ko yow man rek maa la yelloo waaye ji nag benn ñaan bi dem na mu des ñaar xol bi takk mer na ndax lu ko jabar ji def mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan sama jabar ji danga ko def mu mel ni golo de buur ba nag toog ba ci yàq xëy rek gis jigéen ja mu mel ni golo ñaawa ba dee jabar ji daal di delluwaat rek mu dem ci jëkkër ji nag bàyyi mi ne defe naa ne bu baax la mu ñëw ci moom ñu ne ko gis nga ni mu mel waaye léegi xam nga lu ñu def benn ñaar rek gannaaw moo ñu dese ñaanal ma ko rek yàlla delloo ma taar ba ma amoon rek ma na ma meloon waaye rek ma sëy ak yow nekk yow ba dee de mu ne ñaanal ko mu dellu nu meloon mu ñaanal ko mu dellu na meloon mu continué di sëy ak moom de ñetti ñaani dara la ci jëriñu loolu lu ko waral mooy jigéen ju bon de kon jigéen ju bon a ngoogu baaxul yàlla ñu ci yàlla musal de dunde leen boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ala kulli sulama min ibni aadama kulli yawmin sadaqatun doomu aadama war na ci moom bépp cëram bu nekk rek heure bu xëyee mu génneel ko sarax doomu aadama bu nekk ñetti téeméeri cër ak juróom fukki cër ak juróom benn fukki cër ak juróom moo nekk ci moom bés bu nekk rek war ngaa génneel cër yooyu yëpp sarax de sahaaba yi laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu kan moo ko attan yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne amrun bi maarufin sadaqa maanaam digle lu baax rek loolu sarax la julli ñaari rakk sarax la sa mbokk am aajo nga fajal ko donte faju na wala fajul loolu sarax la de nga dugal mbégte ci xolab jaam loolu yëpp sarax la de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidil awwalina wal axirin yàlla mu ko tàmbali ba agsi bi yàlla mu ko àggalee jàmm te bañ cee def ndog yaara bi yàlla mu ko xam dëgg yàlla nañu ko xamal barke alquran yàlla ka wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaara bi barke diin al islam barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane barke maam alhaaji Abdoulaye barke Baye barke Cheikh Mahamadou Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim